من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci njariñ yu am solo yi nga xam ne ñu ngi leen koy indi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne mbokk yu bare bar dañu koy faral di laaj di secret boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu faru rab ñi nga xam ne rab da leen di jàpp secret bi bu ci gaaw la lool ci dindi ko bala ñuy gën a sori ci secret bu la ñuy gën a yaatal rek dañuy dafa fàttali ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw te abonné kuñ ci chaîne bi ñu ngi leen wax ñu abonné tey sem vidéo yi di ko partagé mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 mu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër nga contacter ñu ci numéro Gambie bi ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ xanaa di def fàttali bu néew rek ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garab gii di garabi kattan yi mooy garabi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi nag disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 ñu def ab fàttali bu néew ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko garab gii di musxam dafay yokk kattan bu baax a baax dafay yokk maniyu bu baax a baax dafay dundal wallax njaan di garab goo xam ne 100% naturel la garab la goo xam ne képp ku ko jël bari na njariñ yoo xam ne làmboo na ko moom garab gi kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ leen war a indil tey mooy bii mbokk yi lii ab talsam la di talsam bu yéeme da ngay njëkk a bind saafara watiini banaasi nga bind saafara watiini banaasi nga bind ko bu jeexee nga bind talsam bii ngay gis nga bind ko juróom-ñeenti yoon ci suuf boo paree ci secret bi nga xam ne bind nga ko juróom-ñeenti yoon na nga fexe ba wut maanaam nga fexe ba wut juróom-ñaari doomi wëtteen maanaam wëtteen muy kooraay juróom-ñaari doom nga wut ko ba pare bu la neexee lii mën nga ko def ndomba nga takk ko bu la neexee mën nga ko def saafara waaye secret la boo xam ne secret bu ko gën te gën kaa gaaw ci wàllu rab amut bu ci bëgg yeneen leeral yu gën a leer mën nga ñu contact ci numéro muy 77 684 28 28 xam naa lii dañ amoon partagé ak yéen ba la ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi